asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañu ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seen actualité xam ngeen ko wala ñu dugg ci actualité bi rek dañu nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bi fi 94 Walf Sénégal kayfa haal bi xeer bi ziyaan alhamdulilah marhaba ñu ngi nuyu ñëpp voilà actualité bi dañuy ñëw tuuti rek ci réew mi ak transport bi ci réew mi wala yenn transport yi nekk ci réew mi ñu mën cee tudd fu mel ni Touba voilà dana ci ñëw dana ñëw tamit ci vidéo bi ñu gis muy circulé waa ji mel ni dafay wax lu jëm ci wàllum ndox muy siwo la xuma ndoxum siwo wala ak suñu ak suukar paquetu suukar yooyu noonu pañe yooyu voilà ñu gis vidéo bi mi ngi viral waaye bala ñu ñëw nag di ci indi suñu xalaat rek suñuy gis-gis voilà dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu vidéo waaye dañuy tënk bala ngeen a déglu vidéo mooy kon danañ ñëw tamit ci Assemblée nationale ba tey ñu ngi continuer rek di protéger sénégalais yi ak bëgg-bëggu sénégalais yi ñu war a woote waat beneen loi boo xam ne ni loi bu am important la te liggéeykat yi dañ koy soxla mooy ñi nga xam ne dañ leen di jël ci entreprise yu mag yi ñu employé leen te daanaka yaa ma gën a xam duñu am contrat loolu nag bu nekkee loi boo xam dañ ko war a woo dinañ ci ñëw voilà kon dañuy ñëw tuuti rek ci voilà ñi nekk ci réew mi di ay doxandéem jóge ci yeneen réew ñëw fii di fi daan seen doole ñu gis benn vidéo boo xam ne dafa viral waa ji nag ku ko déglu ak la muy wax maanaam da ngay xam ne li muy wax dëgg bu wér la bu leer voilà parce que sénégalais yi dañ leen a war a protéger seen entreprise yi voilà bu ko defee dina tax sénégalais yi ci boppam voilà ñemee investir ci seen réew mais dañ ñëw investir ci seen réew seen loolu ñu investir na Sénégal duñ ci gis seen bopp ay yeneen i nit ñooy jóge fee indiwaat yeneen ay entreprise teg fii ay entreprise doo xam lu entreprise waaye dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu vidéo ba pare après ñu continuer voilà su ko defee ñëw continuer mooy doxandeem yi nekk ci réew mi waaye dem na seen bitig yeeg ya ci aju voilà déglu leen vidéo bu ko defee ñu door a continuer. askanu Sénégal defe naa suukar si ak ndox yi ràññee ngeen leen ñu di ko defaree ci réew mi ci ay conditions yu umpul service d'hygiène yu umpul sax askan wi waaye topp leen ma wan leen. waaw comment jaam benn paquet suukar CSS waaye beneen paquet suukar CSS jaam di nga am weccat pour ndox ndox bu 100 francs 1000 francs CO nga may jox kireen bi ban la bii xaw ma ko la salaamaaleykum xanaa jox ma ki di ndox CO waaye bu 100 francs belo mo salaamaaleykum gaan jaama waaye benn ndoxu CO ak suukar CSS bi mooy suukar beek CSS bi bu Sénégal bi amul jox ma CO ma jox 1000 francs di nga am weccat bii ban la bii belo Casamance amul non non bii kireen amul jaan joom benn ndoxu CO waaye waaw CO waaw xam nga suukar CSS bi CSS mooy suukar bu Sénégal am na ana CO bi importe bi kese nga am yee CO laa bëgg CO bien na suukar aussi importe bi kese nga am waaw garaawul kon merci. lii nag defe naa yéen ñëpp seetlu ngeen ko ma jàpp ne du hasard nag lu ñu déggoo la di ko def ci monopole ndax boo sàgganul suukar ak ndox bi ñu bëgg a imposer sénégalais yi ci boutique yi seen mbokk nekk ci ginnaaw pendant ce temps entreprise yi nga xam te ne xam nañ leen ñuy embaucher doomi Sénégal
di fay impôt làkkatuwuñu respecter les normes d'hygiène respecter réglementation réew mi ñu boycotter seen produit loolu nag di laal pouvoir d'achat sénégalais yi ndax suukar CSS bi nga xam ni mooy suukar officiel bi état fixé prix bi ndax mu gën a yomb ñenn ñi ci askan wi mënatuñ say jot ndax amuñu moyen wu dem ba ci grande surface yi di ko fa jënd moo tax ñu obligé di jënd yeneen ci boutique yi lu ko gën a cher xeetu marque butéelu ndox yi nag mi ngi commencé bëri ci biir boutique yi ñuy sàkku nag ci autorité yi bi leen daloon ci sachet ndox yi bañ leen dal ci lii nañu am traçabilité ak contrôle ci marque bouteille yu ndox yi ñuy woo nag le ministre du commerce les services régionaux ak 1000 volontaires yi ñu fi annoncé woon ñu jël seen responsabilité ci boycott ak monopole bii boutique de quartier yi nekkee ma jàpp voilà kon ñoo ko déggandoo noonu muy vidéo boo xam ne mi ngi viral ci groupe panel yëpp wax dëgg yàlla ku waxul dëgg rek wax la ca des te li mu wax yëpp nag dëgg la te ni mu ko defee sax dafa professionnel vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax ndax sénégalais la vraiment gis na ne tamit réewam rek moo ko ñor ndax lii muy def nii wax dëgg yàlla am na solo parce que boo xoolee Sénégal maanaam am na ci ay nit ñoo xam ne nii am nañ seen i entreprise ñi ngi jéem lu nekk voilà di def lu nekk léegi aywa léegi ñun suukar si nga xam ne ni dañ ko wàññi ñu moom ko aywa lan moo tax mënuñu dem ci bitig yooyu fekk ko fa lu tax loolu ba buñ leen ko laajee ñu ne amul pourquoi pas fu mu tegee voilà dañ ko war a am parce que dañoo nekk ci biir Sénégal di fi daan seen doole ñu xajal leen yaatal leen nag te amuñu fi benn problème voilà léegi nag liñ naan ful lay jaay Dakar faaw Sénégalais yi tamit amul mat daal voilà faaw ñu nekk ñoo xam dañuy solidarité parce que lii ñuy def nii ñoom ñi mun ko ci réewu golf yi mu kenn xalaatu ko faa def réewu naar yi dugg ci bitigu étranger laaj fa seen suukar amuñu ko wala ñu laaj fa loo xam ñoom ñoo koy bàyyal seen bopp wala seen entreprise yoo koy jaay amu fa bu boobaa ngay noppee jaay ci dëkk ba voilà parce que sénégalais yi ci boppam dañoo baax ba maanaam luñ leen teg rek ñu tegoo ko lii du yoon bu fekkee Sénégal dafa am suukar boo xam ne nii dafa am usine bu fi nekk boo xam dafay fournir pour réewum la voilà léegi ñi fi nekk dañoo war a jënd suukar soosu noonu di ko jaayaat pourquoi pas bu ñu leen ko laajee duñ ko am dañ koo jeexal wala est-ce que dañ ko jeexal ma ne lii du dul yoon lii dañ cee war a taxaw jóg ci parce que fulla mooy jaay Dakar tamit ndax mënuñoo am suñuy entreprise ñuy fournir suñu suukar soosu Sénégal yi war koo jënd di ci gis seen bopp ndax yomb na aywa boo demee ci bitigu étranger yi doo ko fekk lu tax loolu dañ cee war a jóg warul sax amul mu yeex léegi lu xew beneen suukar nga fay fekk suukar boobu aywa ban entreprise moo koy fournir ñan ñoo ko fi indi voilà beneen bi ci des tamit moo de aywa ba tey ndox mi voilà léegi da ngay dugg foofu noonu Sénégalais yi am nañ ay entreprise yoo xam dañuy defar ndox voilà am nañ suñu marque ak suñu lépp moom mi ngi koy laaj sax waaye bu ko laajee CO bi lañ koy wax aywa CO boobu entreprise boobu léegi dugg na ci bitig yu bari bu ko laajee est-ce que dina ko am du ko am yeneen ni ndox lañ koy wax lu tax loolu entreprise bi kan moo ko moom est-ce que Sénégalais yi moo ko moom wala kan moo ko moom voilà en tout cas ñoom dëgg la naam ku nekk ci ab dëkk sax ay étranger bu nekkee ci dëkk voilà dana am seen groupe bi WhatsApp danañ fay dajee voilà di waxtaane seen bokk ak ci ajo yooyu noonu waaye lu jëm ci wàllum commerce ñu koy waxtaane lu ñuy yokk ak lu ñuy wàññi waru fee am parce que yeneen étranger ñun Sénégalais yi ñi mu ñoo dem ci yeneen réew di fa def loolu xalaatuñ ko sax parce que réew yooyu noonu dañoo am fulla ak fayda loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax maanaam nañ taxaw ci yi ñuy xeeb nii sa waay mooy développement buñ ko bàyyee rek mooy du ñu développé parce que lu ñu defar ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñoo koy yàq voilà lii nag du raciste du dara mais vidéo bi lañ gis mi ngi viral aywa faaw ñu def ci vidéo ñu nit nañu jàppale sénégalais yi nga xam ne nii dañoo investir ci réew mi voilà te seen investissement boobu noonu dañ cee war di gis seen bopp ndax dañoo ñibbi ci seen réew voilà ubbi benn entreprise dafa fournir suukar wala lu mu mën a doon pourquoi pas ñu mën leen a jàppale léegi lan moo tax seen fournir yooyu noonu bu ñëwee ci bitig étranger lan moo tax dañ ko fa fekk dañ ko faa war a fekk kan am na lu xew voilà nañu taxaw ci lii voilà parce que loolu mooy dëkk bi moom te ñu ngi wax ni voilà ñoo organiser lii di saison olympique yi mi ngi ñëw dëkk baa ngi mel nii lu kenn xamul aywa waa service d'hygiène la xaw ma war nañoo taxaw ci ñi nga xam ne ñoo ngi ci mbedd yi parce que gan ñi ñëw ci réew mi lu ñu gis rek la ñuy wax
bu ñu ñëwee fii ci réew mi lépp luñ fi gis bu ñu demaatee seen réew dañ koy wax voilà aywa ba pare tamit ñu taxaw ci li nga xam ne nii mooy dëgg maanaam suñu entreprise yi bu fekkee ñu ngi fournir suukar ak ndox nañuy jënd seen ndox moom du ko jaay ci seen bitig yi loolu mooy dëgg lii lañ war a def buñ ko defee mooy dëgg buñ ko defee mooy dëgg waruñoo bàyyi li nga xam ne sénégalais yi moom lañ moom te sénégalais yi moom ko ñu soxla ko mu nekk ci réew mi ñu bàyyi fi dem di jëndi leneen loolu warut am voilà loolu moo warul am voilà dëgg moom dëgg doo nga la parce que boo demee ci yeneen réew yi boo fa demee ñoom ci seen jëmmi bopp li ñuy fournir chaque jour saa su nekk boo demee ci seen bitig yi moom ngay fekk foofu boo demee fu mel ne Maroc seen ndox yi dañ koy jaay ci bitig moo tax naar yi sax dañoo am fulla ñoom bañ na ko bitig yi ñoom ñoo ko occupé ñoom voilà bitigu koñ yi yeeg yëpp ñoom ñoo ko occupé voilà parce que ñoom seen ndox ak seen suukar ak lépp loo xam ne ci dëkk bi bala ñuy jaay lenn luy jógee di importer ñoom dañuy jaay seen los ba mu jeex ba pare ñu door a jaay leneen mais réew mu am fulla nii lay doxee aywa voilà kan nag wax dëgg yàlla dañoo war a taxaw ci loolu bu baax a baax a baax a baax merci booy lii ngay def nii lu am solo la voilà ñëpp dañ ko war a wax ñu jébaane ko mbir mi jeex benn yoon voilà parce que lii du yoon bu fekkee sénégalais yi dañoo am ndox am suukar sénégalais yi moom ko entreprise Sénégal moom ko dañoo war a jàppale entreprise Sénégal boobu moom loolu mooy dëkk voilà kon mi ngi noonu kon bu ñu jógee foofu noonu voilà dañuy ñëw rek tuuti ci entreprise yi tamit ba tey ñi nga xam ne dañuy am seeni entreprise fii ci Sénégal voilà employé ay nit macha allah lu baax la ndax créer sa entreprise daati employé ay nit wax dëgg yàlla lu am solo la waaye nag dafa am loo xam ne nii moom lañ bëgg waa assemblée nationale mooy porter benn loi boo xam ne nii suñu ko defee lu am solo la ci sénégalais yi voilà léegi képp koo xam da nga amati ci entreprise voilà jël ay employé yooyu noonu bu ñu fa liggéeyee 1 an wala 2 ans da nga leen war a signer contrat dañoo war a nekk partenaire ci entreprise bi loolu mooy dëgg moo tax lii Amadou Ba waa assemblée nationale bu leen ko wàcc sénégalais yi moom chaque jour saa su nekk li nga xam ne nii ñoom lu baax lay doon ci ñoom lépp lu ngeen leen di defal bu ngeen di woote benn loi lu baax la ci sénégalais yi woote leen ko sénégalais yaa ngi seen ginnaaw parce que lii lañ soxla ci assemblée nationale ndax fii am na ñoo xam ne nii 10 ans dañ koy liggéey ci ab entreprise duñ am contrat 10 ans laa lay wax nii duñ am contrat voilà fu mu tege loolu fu mu tege tegewul fenn dëkk moom nii la rek jubal jubbanti gi moom loi yeeg yëpp nañ ciy tegu rek lépp lu ñu war a woote loo xam ne lu baax ci sénégalais yi la nañ ko def parce que entreprise yi am na ñoo xam ne ni dañuy yor ay nit 15 ans 10 ans 20 ans barke Sëñ Tuubaa ak 5 ans dañu am contrat ci entreprise bi dañuy xëy rek ñu dàq leen zéro la ñuy taxawee mais loolu c'est pas normal déwul fenn mais boo demee ci occidentaux yi lan moo tax ñu xam àq ak yelleef doomu aadama ñoom képp ku ci jël ku nekk maanaam 2 mois 3 mois wala weer wa ngay njëkk am foofu noonu da ngay am contrat ci entreprise bi mais lii mooy dëgg mais kan loolu dañ ko war a seetaat bu baax a baax moo tax assemblée nationale loi bi na ngeen ko wote nu mu gën a gaawee parce que nit bu nekkee ci ab entreprise 5 ans donc wala 2 ans rek doy na sëkk dañ laa war a signer contrat boo xam ne yow partenaire ngay doon ci biir entreprise bi mais lii mooy dëgg voilà mais di liggéeyloo nit ba xëy boo jour ne ko aywa delluwaate si sa njaboot voilà moom mu taxawee zéro mais loolu kenn du ko xamul voilà mi ngi noonu kon yaakaar naa ne loi bi nañ ko dugal assemblée nationale muy loi boo xam ne Sénégal yëpp a ci ànd ma ni Sénégal dana baax ci nii wala mu baax ci ne lii lu am solo la voilà liggéeyloo nit ba mu neex la ba xëy boo jour rek nga daat koy dàq fekk amul woon contrat ci entreprise bi dafa nekk lu yomb boo xoolee sax internet bi ni muy doxee maanaam ma mën laa jox benn plateforme lu mel ni YouTube tey mais YouTube ay condition la lay tegal ay sart la lay tegal te c'est normal voilà sart yooyu noonu wala condition yooyu noonu boo ci jaaree ba matal condition yooyu noonu aywa da ngay doon partenaire am voilà après léegi moom lépp lu muy dawal ci sa vidéo moo xam publicité lu mu mën a doon dala koy fay aywa parce que loolu mooy doon contrat bi mais dafa am yoon boo amee 1000 abonnés boo amee 4000 heures lii soo ko matalee nga doon partenaire ci biir YouTube maanaam nga xam yow da ngay fayeeku biir YouTube voilà te ñooñu doo leen gis duñ la gis mais xoolal boobu ak xoolal loolu rek nga xam ne maanaam àq ak yelleefu doomu aadama ñoom occidentaux yi dañ koo xam yow ñoo xam doo leen gis laa wax rek un mois bu la neexee wala 2 mois ça dépend yi ngay doxale affaire ci ni ngay matale sa ay conditions yi nga xam moom lañ la tegal muy 1000 abonnés yeeg 4000 heures yi li may wax di voilà ñi nga xam ne def nañ informatique xam nañ ko nga xam ne partenaire ngay doon ci biir chaque weer wu dee lépp loo am foofu noonu dañ la koy fay te gisuñu la gisoo leen aywa
maanaam lii mooy dëkk. kon nag ñi nga xam ne dañoo am ay entreprise loolu ñoo ci war a gën a mën a d'accord bu ko defee liggéey bi day gën a ñoŋ day gën a professionnel dana tax employé di sawar di def lépp waaye ayo kon daal loi bi na jàll sénégalais yi ànd nañ ci waaw kay mi ngi noonu voilà beneen bi ci des nag mooy li nga xam ne ñun sénégalais yi lépp luñ ñu teg ñu tegoo ko rek ñun la parce que ñun ci suñu biir xoolal da ngay gis transport Touba laa wax de daanaka oto yu baree fi mu toll nii wala légalul de amuñu ay kayit yu mat duñu génn sax dëkk bi ci biir dëkk bi la ñuy erré voilà nga gis ni depuis màggalu Touba ba léegi seen paas yi 200 francs yi nga xam ne ni moom la ñuy fayeeku client yi moo dul dëgg du yoon loolu dañ cee war a taxaw gisoon naa audio boo xam ne nii doon na circuler ci panel yi ñu doon wax ne maanaam képp ku yokku paas bu ñu la gisee dañ lay jàpp mais aywa est-ce que loolu yaatu na fépp ci Touba voilà parce que da ngay gis maanaam ay xale yu ndaw yor ay oto foofu moom waxuma sax man waaye waxuma la dara waaye xale yu ndaw yi nga xam ne nii oto la ñuy yor nekk ci kaw tëti bi nekkuñu ay responsabilité amaguñ ay soxna xamaguñ responsabilité kër ñu yor ay oto du ñëpp nag ndax am na ci ñoo xam ne nii ay xale lañ mais ay responsabilité lañ voilà waaye da nga ciy gis ñoo xam da lay leer ñii yoruñu benn responsabilité ñu yor ay oto di def lu leen neex voilà di ñàkke kersa client yi voilà di def n'importe mais loolu aywa lan lañ ciy xaar mais foofu noonu dañ cee war a taxaw bu baax a baax di yokk ay client màggal gu jeex ñuy yokk paas c'est pas normal 200 francs nga koy paas ci màggal gu jeex du yoon ñëpp bokk na yem 100 francs yéen daan poos lan moo tax delluwul ci te man déggoon naa benn audio boo xam mi ngi doon circuler ci internet bi ñuy wax naan voilà ku yokk paas yi benn gis la dañ lay jàpp est-ce que loolu noonu ñu ngi koy appliquer mais loolu moo dul yoon màggal gi jeex na continuer leen di laaj 100 francs yi yéen daal laaj pourquoi pas ngeen di laaj clients yi 200 francs voilà ci dëkk boo xam ne voilà yaa ma gën a xam dëkk bu amul xaalis voilà te ñëpp ñu bokk ñu yem ay te li ci gën a garaaw nag mooy ñoom dañ naan la yéegal 100 francs ba nga yéeg ba ci biir ñu encaissé la 200 francs pourquoi pas nga xam ne fi mu toll nii mën naa jur coow loo xam du ngeen xam fu mu yemee ma ne wàññi leen paas yi li ngeen di def du dëgg du yoon voilà loolu da ngeen cee war a taxaw yéen ñi nga xam ne yéen a ngànk mbir mi waru leen a bàyyi benn oto garage yëpp da ngeen faa war a dem taxaw fa am seen ay superviseur voilà ngeen di laaj clients yi aywa ndax yéen a ngi paas norme yéen a ngi paas 100 francs wala ñu ngi lay paas oto bu ko ci deful ngeen droité borom oto bi nungu pièce-am voilà bu dee jëmmi oto bi moom fii oto yu amul kayit di daw fii mu bari na voilà loolu mooy dëkk voilà yow nekkoo ci lu légal ba pare bëgg a teg nit ñi ci yoonu légal loolu dafa mën a ne yow nekkoo ci yoonu jub ba pare bëgg a teg ci yoonu ci nit ñi bëgg a jël nit ñi teg leen ci yoonu jub yow koy da ngay nekk ci njub ba pare voilà yéen seen oto yi bari na ci yoo xam ne amul ay kayit aywa loolu sax beneen affaire la waaye en tout cas wax dëgg yàlla lii naqare nañu baree te xamuñu fu ñu koy jooyee te ñun porteur de voix lañ lépp lu ñu gis lu nekk wala lu ñu indi lu nekk danañ ci wax parce que audio boobu noonu gisoon nañ ko fii muy traîner ci panel yi ma ne page yi ngeen yokk màggalu Touba jàll na bu jàllee nag delluwaat leen ci 100 francs ya loolu mooy dëgg voilà te loolu nag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci garage yi ñenn ñi ay coxeur loolu ñoo ci war a taxaw wut leen ay superviseur bari na ay nit ñoo xam ne liggéeyul voilà ñu nekk ay jeunes pourquoi pas jël leen ngeen teg leen ci terrain bi ku yokk paase voilà ñu xam voilà ku wàññi ñu xam voilà mais wax ni rek sànni audio noonu dafa yomb gars yi lu leen neex la ñuy def voilà client yi nag ñu ngi koy kaas neexu leen bari na gis naa ci cas yoo xam dañ ciy xeex am na ñoo xam dañ ciy xeex ak apprenti yi te loolu du yoon voilà loolu nag ba ngeen daal ciy taxaw bu baax a baax voilà aywa màggalu Touba kay jeex na bu jeexee kay delluwaat leen ci 100 francs yi mais di encaisser nit ñi ay 200 francs si n'importe voilà aywa en tout cas mi ngi noonu voilà beneen bi kon voilà dañuy ñëw rek ci sunu partenaire bi voilà muy waa Jàppandal immobilier ci terrain yi nga xam ni dañ koy jaay mu nekk ay terrain yu légal ay terrain yoo xam maanaam terrain yu wóor macha allah voilà terrain yi nag côté Darou Sow bi voilà péage beeg voilà xam nga ak Darou Nimo jeeg voilà Ndindeeg Darou Rahman ak waaw kay terrain yi ku ci bëgg rek ak foo ko bëggee seen numéro téléphone yaa ngi nii ku leen contacter rek da nga leen jot voilà bi ci jiitu mooy 77 543 47 64 ku ci woote da nga jot voilà bi ci topp mooy 76 549 95 70 ku leen ci woo jot leen bi ci topp mooy 78 438 44 59
waaw ku ci woote rek jot leen bi ci toppaat mooy 77 419 96 68 voilà képp koo xam ne daal bëgg nga terrain lu tolloog 500 mètres carrés 600 mètres carrés 400 mètres carrés 300 mètres carrés voilà foo ko bëggee rek incha allah rabbi kàtt na suñu borom da nga ko am na 800 000 900 000 3 millions 6 millions 5 millions voilà mu nekk ay terrain yoo xam ne daal waa jàppandal immobilier ñoo leen ko indil yaakaar naa ne kenn dootul jooy terrain ku mu itteel nag laa wax am na ñoo xam ne moom danañ mën a wàcc voilà dañuy waaj ba di waaj ba terrain jege yi jeex voilà ñu bëgg fu jege bëgg yor loo xam ne nii waaw du bari ba pare bëgg fu jege fekk terrain yi jeex na kan gaaw leen ngeen contacter voilà numéro yooyu noonu mu nekk numéro waa jàppandal immobilier ñu ngi ci seen wet saa su nekk rek bu ko defee rek terrain bu waay bëgg rek am na voilà kon 94 Walf Sénégal daal li leen indi way leen di abonné way leen di partager way leen di sem way leen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax jaajëf waay sama gars yi siyaar naa leen bu baax a baax a baax di leen joxaat seen wàccuwaay kenn du yéen di leen abonné nag di leen partager di leen sem di leen commentaire waa Maroc voilà mbay seen ñëwal jënd ci terrain yi balaa terrain yee jeex yow moom yaa dàq waaj ñëpp mbay seen kàppoo bu mag bi aca gaawal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar